wandaje bi day diñ ci am rek moy mbekté bu mak ndax région de Louga ci côté développement ken munuko kayma nga dik kalat té bolé wu ci département de Linguère surtout ci walu cham ken ku nek am na ni CNCR kurel bo xamné bi takwayam pour ñepp la da fay jité samay jité baykat yi jité nafat yi jité képp ko xamné ci yaangi yingutu ci sa doolé pour nga mëna jëriñu wayé tay dañu ñëw pour waxtaan ci mbiru cham motax ñu tan da département de Linguère bi ñu tané département de Linguère nak ñun CNCR Louga dañu leen accueillir dara ci ben association bu mag bu tuddu Adit té sama mama dem jité ko tay nak dañu and ak wa mission CNCR andandu ak ñom ci tournée bi ñu def muy tournée nationale tournée bi itam at bu nek CNCR dara ko def pour bu démé be jamono bi ñu tollu tay tollu dañu ñew néméku kurel yi ñu bot limu bot kol sen taxway ci fi ñu joggé fan la tollu lan mo ci nek ay jafé jafé lan mo ci nek ay luñu wara waxtané pour que ñom ñu mën ko jël bolé ko ci li nga xamanté né mom lañu wara mëna takaw pour défendre ko bélol safar yoy yépp yalla indi ton waxtané moy mbiru cham gi ñu ngi doora joggé ci jafé jafé bu metti ci côté cham ndax kenn ku nek am yex na na ren taw bi yex na ñew bi mu yéké ñew jur gi amona jafé jafé ndax non fañu nek ci côté Kër Momar Sarr bé bala nga yegg ci région bi yépp taw bi yex na ci ñew waye ñun ñëpp mu jonne nañu ma nga dem tay nak taw ñew na jur gi commencé na di lekk ci ñax bi motax tay ñu ñew di nat jafé jafé yi ñi passé ak nan lañu wara mëna fekk bé ëlëk sur yalla défé lu mel nonu ñëwaat fekk ñun ñu mën ko aké gatandu mëna jéma sét safara yañ lañ ci wara mëna def bé yoy jafé jafé yi bañu tepp benen bi moy jafé jafé sama waxtané nañu ko le nga xamantene mom la sama yi gëna tawat moy alimentation de bétail mana dundu jurgi ndax nawet bi numu doon déwé takur mu démé non ci bérep yépp bétax ñax bi da fay téla jéx bu téla jéx nak la kay gëna fégnal jékay bobu sama yi wax nañu ko moy ñax bi bu démé bi mu commencé di waw rek dafa am ay nit ñoo xamni dañuy def ay commerce ci ñax bi dañuy jël seen auto jël seen ay nit def ay campement di bob ñax bi ci bërepp yu mëna amé di ko dajalé pour bu démé be ñax jéek ñoomi commencé di ko jaay té loolu nak den kana jafé jafé bu reey ci sama yépp nak ci Sénégal wa ko ñu né mbur ñi am jur dem bobbi pour jox seen jur ñun el wori wa ko ñu loolu waye dañu né képp ko xamné ki yaangi djel ñax bi diko yob na fekk yow dang koy jëfëndiko mana ci jur su fekké rek dang ko bëgg jox su jur jur gi yéwuloko ñamal fikki ci ñax bi ñun ak yow ñu bokk ko sam bu jéké ñun ñepp ñu andando dem waye nak bo jëlé say nit am téké am doolé am mun mun djel ay surga def ay campement di djel ñax bi diko dajalé ci ay mir be ñax bi dem be mu jéek be sam yi am tuñ fenn fuñu jëm di joy nga de commencé di ko jël di ko jaay ay saaku junni ay saaku nangam lolu metti la ci sam yi kenn ku nekam na itam président de la république ñun dañ koy sante gërem ko ci taxaway bi mu taxaw ci cham gi comme race de dolli nem ko defere miri nako il wor yepp ren fofu lañu rawi waye mo ngi itam subventionner aliment de bétail bi be nga xamantene tay lolu nek na sauvetage awa taw bi ñew kenn ku nek ci nga japp waye aliment de bétail bi tam su démé bé mu ñax bi jéek dañuy yok prix bi mu jafé lool ci éleveur yi bi nga xamantene sax bi doon jar 6000 16 ans dana dem bi mu jar 12000 10000 11000 loolu mu nekk lo xamni dafa metti sam yi benen bi moy wergu yaram jur gi bobu itam ne ñong koy némé ko ci jamono kam nga jur bu fébaré du kifé rek fébar
mo ngi mel nit be tax na lool yep dafa nek lo xamni luñu waxtane tay la pour que lool yep ñu dajale ko def ko document bokam bi CNCR dana ko mëna jox gouvernement bi ci fofu nak ñu ngi sante wa CNCR ci taxaway bi mu taxaw pour défendre côté monde rural bi wa itam ñu ngi féliciter ki nga xamanti tam mom lañuy tan mu nek ministre de l'élevage ci gouvernement Macky Sall bu bes bi di sama ndio ben ka di suñu dom kam nañu defa doora tok waye itam bu soobe yalla ak yonent bi li nga xamantene mom la sen serre jele fi tay ci soxlo sam yi bu soobe yalla mom ñom denañu ko meuna jebal document bobu mon ko jox président de la république lepp lu mu ci meuna takaw pour que sam yi gëna sen soxla ñu gën ko topato lolu mu mu nek benen bi moy alimentation de bétail moy tak sow am té kam yéné éleveur yi ci sow ci sen jurgé ak doumné té mëno waxto bo bu gëd nu nak jaajur kon méw bi su fekké né mënutuñ am méw mënutuñ am jurgu sour bé ko jaay nga am kalis kon jafé javer ci éleveur ka jafkar nañi nak lu melna tourner bi sen ser def tay buñ ci paré yalla mën na ci fegnaal safara de gërëm bu baax nak wax di yalla ñinu accueillir ci fi ci adit di ci jital Samba Mamadou mi nga xamné moy président adit di ko sante ka ndak kurel organisation éleveur yépp dajalane len tay ci jotaay bi kenn ku nekk jokken kaddam waxtaan nañ be CNCR tay amna rapport bokam bi suko yobé dana wan am fu suko ay ande min ande min ngar na do dara min ngonde mission nationale mo CNCR mo ngandu dawo hemba woni gardien de kurel ayna be remo be napoto be kala kurel mo ganda o hemo woni Senegal hemba dilla pour développement moyen e CNCR non ardi mbodo ari do hanko beter sidi ba kaya Amadou Moutane mo kaya Tienou Cissé adje na sidi be ngari hande ko côté élevage min badé be min ndissimi mabé région de Louga parce que CRCR o ma waxti din a kurilaji ngaynaake de min jaggi non kurel ngayna ko mana sen jotay o min badata mako région he ismin tamé ko dara de min tamé de dara non min tamé ko place mo ganda o ko organisation pour mawla be pelle jolo sama Mamadou Ardia min dum jet adarne ndi en dari ha kurilaji ayna bi fu bay han tuttu ko baxtan yi fodi joni non ayna be god fu en andi e be jogi tiadel tiadel de ko woni nguri jawdi o sabe god fu en andi ayna be na dani rahno ni kosam no dani rahno ni kaake mo ha sa ye yi danya kalis wala mu hadan dani ko sam am ye ya wa am ramtina nak ye ya ngol am ramtina bal je ya wala do ya ko ko non min mi gandi ko do go henga man ka hudu ko no ko ni ko do isi no ko ri ta na ay mabbe ko do ko so kan ko ni min mi gandi ko ko men ta ko je ko te ji mi do ko yin te naw do ko para kam ma mi bobo hudu ko do mbara ka oto ji man wala barka tare ka no de so pour ay ay na ko na ko ngay ni te do yal ko pour no ko ta del ay mabbe mi gandi ba gouvernement mi ngi ko ma dara mi ndi añ woto bo bo na wañ ka isi min gido kala ma hina bor ni taw ka ta man awata isi mo jetta joni commerce ma natta yeyo bitik natta dan na natta wandi ko jetta tan ko ma te ba hudo hen ayna ko dur no hen ayna ben dan ni ko ko kale la ni nya go pis nan dela ni ka yo ni ko lewa a gouvernement o daro ni ha cha de ndan dan ngori jawdi ka ayna de tabo ripas wa ba ni ken wa yi tim kala ki bitam walle ha wa isi ndure mo ngal daw tan baay kontin ay dañen jawdi mo en dañe hen fof mo en way dañe tan ko hodo ko ngand Allah fonna tak ala ko Allah fonna no sik ta yimbe be natire moy be natti wado goddum hen tan padi ha hodo ha ndungu seltam e ngoba be naw be ngopayna be hebe egga hebe mbalo lakde be mo en jangata rew mo en nyawndata hebe mbalata hebe nyalla lakde ha joni watti hay sibe jahi lakde hebe tumurank ha jojo hay wada taw dum en lakde en mbaddum en weyolasi rewbe mo en hebdum en porse dum mbadal goddum ko
yahni akala ne way won ko mi yidi ya ande ko tawo kam ko way ko men ni dum jatta non ako wadani amen ayna yetti bi amen den wodi ko gayna yetti bi amen seyina men fof amen wadana ni ni wala wa mo ganna daw hande kala ko woni metti gayna ci tadel gayna ko sama ndodo sama ni ñaago na Allah dalu Allah jagan ni yetti kan ni non jatta tesina sa bokk wadani amen ko ko weli amen men ni ko ni jatta hen ni ko kadi bada confirmer ko wadani amen ko man ni ko